faslu li ab dog la fi faraidil wudu'i ci faratay njàpp day bëgg wax nag faratay njàpp wudu'una sunum njàpp faraduhu ay farataam tamaniyat juróom-ñett la fi qawli hada cheikh yi ci waxi bi li sëñ la tumaariya bul werante nee na njàpp boo toppi wax yi alimaamul Xawfi dana am juróom-ñetti farata wax ji gën a siiw nag mooy juróom-yaar daa am benn bu wàññiwaale fii te ñenn ñi duñ ko wàññiwaale ñi yëtu naa mooy sunu yéene mooy dogu ci def njàpp mi yéene jooju nag yaa ngi koy defee ci ba ngay tàmbalee raxas kanam ndax raxas kanam mooy njëkk ci farata yi ñuy jëf kon foofu ngay joxe yéene ji leeraloon nan ko ban ca tolloo waxas lu naa ak sunu raxas alwajha kanam nga raxas kanam farata la muy ñaar maa ngas li yedin ànd ak raxas loxo li mar fiqin ba ci conco fantafihan na nga jariñu ñaari loxo yi benn bu ci nekk nga raxas ko bu ëmb conco yi tuuti ba tey raxas loxo yooyu farata la ba tey lu ci nekk leeraloon nañ ko mën ca tolloo kazaaka naka noonu taxlil asaabi xalil baaraam ya warada rot na maanaam dikk na rek maha faraidil wudu yi ànd ak faratay njàpp laa fanada amul benn fen ci loolu ba tey nee na xalil baaraami loxo yi al imaamul Xawfi da ko indiwaale ci faratay njàpp yi lu topp ko ca luit indiwaale ko nga xam ne kon diggante baaraam bu nekk moroom ma ci baaraami loxo yi nga nemmi ko raxas ko dara bañ faa des loolu mooy xalil baaraam yi lu war la farata la ci boo toppee ñii wax ja gën a wër nag mooy waru gara la boo ko bàyyee am bàkkaar waaye tutee njàpp mi baax bu ñu nee farata la nag moom boo ko bàyyi rek njàpp mi lépp yàqu ndax saa yu ne nangam farata la moom boo xasee bàyyi la nga doon def day mel ni defoo ko wa masu rasika ak masa sa bopp masa bopp farata la waaye moom it da ngay dem dellu si dem bi mooy farata dellu si bi nekk sunna daanu ko leeral waxas lu rijli ak raxas tànk ñaari tànk la waaye daa far wax rek tànk mu yóbbaale ñaari ñëpp mooy tànk mu ne nga raxas ko ba ëmb ba jar ya tuuti ba tey farata la waddal ko ak ragg mooy bomb boo defee ndox da ngay bomb waaye doo sot ndox rek bàyyi doo raay rek bàyyi te fekk nga mën a raxas wal fawru ak gaaw ga la daal di naqli fa boroom toxal ga mooy kañu toxale ca moom rek maanaam ñi toxale ci ñoom wax ju wër rek wax nañ lii la bëgg a wax day wane ne gaaw gi dañ koy tuddee gaaw waaye dañ coo jublu ak sësale bu la yàlla bindee yeex waaye ba nga tàmbalee jàpp ba na nga noppee loo noppi rek teg nga ca la ca war a topp sujaan wàcc na noonu lañ bëggan li ñuy bañ kay mooy nga tàmbalee jàpp ni ki raxas sa kanam daal di koy bàyyi di waxtaan rek mbaa ngay def leneen ba mu yàgg nga dikk bëgg a jàll loolu boo ko defee la nga defoon yàqu na nga war a tàmbaliwaat di sax bu fekkee da ngaa fàtte woo nekk nga tàmbalee jàpp ba ci biir nga fàtte ne ci njàpp nga nekk gannaaw ba saa yoo ko fàttali ko itam yàgg ba du wàññi dara du tee da ngay jàll rek ndegam defaatoo ba luy toj njàpp waaye nag boo ko tayee ba noppi nag moom di jàpp ba yàgg nga bàyyi koy waxtaan rek mbaa lu ko nuru ba mu xasi yàgg la nga defoon da yàqu nga war koo tàmbaliwaat kon nu wàññiwaat faratay njàpp yi ndax mu yomb ba tegale ci yow yéene mooy benn ba raxas kanam muy ñaar raxas ñaari loxo yi ba ca concee muy ñett xalil baaraami loxo yi ci boo toppee al imaamul Xawfi mi sëriñ bi topp muy ñeent masa bopp bi waaye nag dem bi mooy farata muy juróom raxas ñaari tànk ñi muy juróom benn bomb ga boo sottee ndox ma te bañ yem rek ci raay ba xëpp rek bàyyi xanaa bomb sa loxo muy juróom ñaar ak li ñu wooye fawru gaaw te jublu ci sësale rek ni ma ko leerale woon léegi muy juróom ñett